oto yooyu mu tudd. Aïssatou d'abord oto bi déggoon ngeen ay ñoom Serigne boobu wax. ñoom Serigne boobu bokkuñu ci marché bi. on ne les a pas consultés. parce que c'était un appel d'offres restreint. boo refee restreint yaay tànn ñi la neex. c'était pas un appel d'offres ouvert. beneen bu ci nekk comme irrégularité. moo di ni ñoom dañoo viser oto. alors que le code des marchés interdit de viser une marque. Absolument. ñoom xam nga lu ñu bëgg a jënd. Toyota Prado. alors que normalement dañ la ne booy jënd marché oto. ci code des marchés. doo tudd marque. da nga naan je veux une berline. mooy oto bu ndaw. wala nga ne je veux une station wagon. mooy 4x4. muy 4x4. donc conséquence. ñoom loolu noonu c'est une forme d'irrégularité boo mën a tudd foofu la. voilà maintenant beneen bi. xam nga ku ñu jox marché bi nag Aïssatou. waaw ka ne woon maa jox Ismaïla Madior 50 millions. moo gagné marché bi. et Cheikh Gueye amul concessionnaire. déedéet mooy courtier il n'est bi pas concessionnaire. courtier la courtier la. te amul benn concessionnaire. man de maa la ko wax. si on part sur lu ñu wax ñoom. que oto bi 50 millions lay jar. c'est 8 milliards nangam. mi ngi noonu ginnaaw bi mu waxee kàddu yi nag dafa mel ni delluwaat na ca ginnaaw nee na la mu wax dara du ca dëgg dafa juuman ca wax ji Alaaji Mouhamadou Diouf. dégg naa ci lu nekk après. man nee naa leen. marché oto yi Cheikh Gueye lañ ko jox. Cheikh Gueye mooy kii ne. maa guerre Ismaïla Madior jox ko 50 millions. celui qui dit avoir corrompu Ismaïla Madior mooy Cheikh Gueye. bon CFA dañ ko dugal ci marché bi. maintenant am na ay informations yuy génn ñu ne non ce n'est pas Cheikh Gueye c'est Cheikh Seck. mais un Cheikh peut en cacher un autre. maintenant man li ma waxoon maa ngi xaar bu ñu ko weddee si je me suis trompé j'aurai l'humilité de rester là de dire dama juum. mais man je retiens toujours que c'est Cheikh Gueye. jusqu'à ce que je trouve qu'on me donne une autre information. mi ngi noonu kon Assane nee na dafa trompé wu dafa juum ci nañ ko waxee waaye jombul xam naa bu demee ci kanamu enquêteurs yi dana ko leeral ndax ba muy wax ab assurance bu mat sëkk la àndal ñu koy dëggalal ay waxam nee na nag dafa juum. waaye tréewul daal jot na convocation moom ak journaliste Mame Adama Gueye daal daa mel la ñu yóbbu ci yoon. waaw am na solo sony bu xam nga journaliste yi li tax ñu leen di yeb. boo demee ba journaliste bu waxee nga ne li mu wax du dëgg nañ xaar ba Assane Mesere ñëw. waaw. Baye Assane Mesere jërul document jëlut kenn nit ñu koy influencer lay diglu bu ñu waxee ba pare mu xool la nga xamante ni mooy li ko si xelam may ak li nga xam ne moo jaadu mu teg ko ci taabal ji. man dossier yi ñoom ñii muy tudd ñëpp tuddal nañ ma leen niñ jaare ci moom lañ jaare ci man mii. waaw wax ma ne ma diw lañ jox marché bi diw moom moog nangam diw du kooku diw lañ jox marché bi yow nag kooku da nga ko war a leeral moog nangam ak nangam ba ñu wax ba pare man leen amul benn problème. waaw damay toog ba jóg duñ dégg ma wax ci dara. waaw. ndax xam nga lu ëpp solo son yi mooy marché bi tey jii bu fekkee ni ki nga koy jox moo xam APR la bokk parti socialiste la bokk fu mu mën a bokk waaye na doon ab sénégalais. te sénégalais bi muy doon it na am ay këyit yu leer nañ. te oto yi ki ñu ko jox bu dee Mercedes ki ñu koy jox wala muy Toyota wala muy nangam da ngay am ay këyit yoo xamante ni moo lay firndeel ni yow yaa ngi liggéey ak ñoom directement. oui. yaa ngi liggéey ak ñoom directement nga indi say preuve teg mu leer nañ am na fi ñoo xamante ni tey ji mën nañu gagné ay marché bari na loolu daana fi am mais Assane Mesere tey xam nga maa ngi doon laaj marché oto yi tey bu ñu ma ko joxoon damay dem seeti Serigne Boub wala ma dem seeti Alaaji Sanjog dem seeti keneen dem seeti keneen ba niñ àggee foofa waaw mais tey jii boo amee koo xamante ni moo xam APR la bokk parti socialiste la bokk Pastef la bokk waaye na am këyit yu leer nañ ñëw présenté na ko samay këyiti Mercedes a ngi nii maa ngi ko am depuis nangam wane ay preuve fam wane société yam jot a liggéeyal nga xam ni kii kat li mu wax mën na ko mu gën a yombalee cercle bu gën a gudd da nga koy jox marché bi boo ko joxee marché bi la nga bëgg dana la ko libéré nga jox ko ñi ko moom. waaye nekk fi naan kii lañ ko jox est-ce que xam ngeen ni kii moog Ismaïla même buñ ko joxoon kii nga xam ne moog Ismaïla Madior Fall am problème. loolu seen problème la yoon a ma ngi koy liggéey. waaye lii ñu ko jox moom na def. waaw liñ ko wax rek liñ ko joxaat nii. na def liñ ko def loo. loolu rek mooy si am solo liñ la def loo def ko. mais nag Ismaïla Madior ama nga ak moom problème ak amoon nga fii am problème loola problème yooyu yoon a nga koy liggéey. liñ bëggoon li wax ci mbiri kay mooy gis nga ka geroon sax. Ismaïla ma nga ci ñoom. ma nga ca ñoom voilà mais bu nekkee ci ñoom it liñ ko liggéeyloo nii war na koo liggéey léegi nag. waxoon na Cheikh mais lañ ko jox. gars yi ne ko yaa mu ne du Cheikh moom Cheikh Seck la.
kan mooy Cheikh Seck ñu ne international bu Sénégal la. ngeen gars yi lañ ko wax yaa. waaw yaa rek lañ ko wax mu ne nee nañ du Cheikh moom. te man Cheikh yi yëpp andil nañ ma leen. ba si Cheikh Seck yow am na ci moo daan junj sax maanaam. am nga ne si saa bu ñu toogee fii dama naan oto yi kon kuñ ko jox ah Cheikh waaw xam nga loolu laa daan wax toog. bu ko defee bu ma xoon rek mën naa see barastiku. waaw ndax bu ma si barastiku woon tey jii El Malick moom mooy indilee plainte mooy wut avocat. moo koy wut de na Alaaji Sa Ndiogou yaa ak son yi bu jorul ngeen di dem El Malick ngay ñëw taxawuma te moom may plainte moom mi la plainte moom may plainte moom may taxaw te yow Cheikh yëpp joxoon nañ la ko te Cheikh yëpp laa jot waaw léegi nag Cheikh yooyu yëpp Cheikh Seck yooyu yëpp kii na waaye daal en tout cas lu si mën a am waaw mais gars yi lan moo tax ñuy nëbbatu di yóbbantee xibaar lu tax loolu non dañuy xam ne yow lu tax ñoom moom xam nañ ne man du ma cuune waaw xam nañ ne journaliste yi ñooy cuune ñii ñu koy jox ñu ne sarax ñoom ñu koy jox ñu toog si plateau yi di wax di ñàngal man damaa soxlawut lu ñëwagut man na xam naa ko yëg naa lépp mais soxlawuma ko mais li ma soxla mooy lu ñu wax si penc mi lu fi teew bu nekkee si penc mi ma wax si li ma si xam léegi kon El Malick dina ko jéggal comme jéggalu na yaakaar naa il faut ñu jéggal El Malick li mu bëggoon ñu rectifier rek gars yi nee na ñu maytu plateau yi ndax plateau yi ci la ñu amee ay jafe-jafe daal waaw dana ko baal bu àggee si kanam nga ni li ma waxoon dara du si dëgg wax na ko sax kii maa ngi maître Bamba na retiré plainte bi comme nee na li mu wax du dëgg waaw lii dong doy na sanction li ma taxaw wax la ñëpp di tàccu naan kii bari xam-xam ngeen leen bari naa xam-xam de waaye sama xam-xam dara du si dëgg damay taqale rek loolu doy na sëkk defet nañ ko bàyyi waa ji buy wax assurance lay waxe boo koy wax day mel ni moytul koy waxee assurance sama yi waa ji buy wax bay lakki phrase di kii seet alaaji foofa na mii daal laataa mbiree di dem ci yoon moom def na procès bi moom àtte na mi neen li mu wax dara du ci dëgg te moo toogoon wax ko Alaaji Malick nag am àqu ak yelleef comme kilifa la waxal nañ ko loo xam daal du dëgg mu dem fa nga xam ne fa la mbaxana doone benn waaw xam nga waa ji boo ko dégloo